BaolTimes TV la vitrine ak Baol dikkaat ak yéen ci li nga xam ne ni moo di réfection stade bi mbokk yi yéen a ko gisandoo noonu ci seen i bët liggéeyu stade bi fii la tollagum ci jamono ji tey ñu ngi noonu li nga xam ne ni moo di pelouse bi ngeen di jàkkaarloo noonu lal nañ ko ñëw ñu ngi gis tamit ñuy peinture ñooy chinois yi lal ñu ngi noonu di def li nga xam ne ni moo di seeni couleur ci bordure li nga xam ne tamit moo di stade bi am maanaam li wër li nga xam ne ni moo di pelouse bi ñu ngi noonu di ko liggéey fii la stade bi tollagum jamono ji may wax ak yéen lal nañ li nga xam ne ni moo di pelouse bi di couleur li nga xam ne ni moo wër stade bi actuellement nii ñu ngi ci travaux yi gis ngeen stade bi ni mu melagum liñ lali pelouse bi macha allah mu rafet lool taaru jamono ji stade bi nag daanaka amaana li di des li nga xam ne tamit ci liggéey bi bëriwul mu ngi noonu BaolTimes TV la vitrine du Baol ñoo dikkaat ak yéen ci li nga xam ne moo di reportage en image di leen woon fi li nga xam ne nii fii la stade bi tollagum mbokk yi duñu fàtte ba léegi di leen fàttali li nga xam ne tamit moo di stade basketball bi tey daanaka 3 jeux yi ñu ciy def maanaam ñetti pom yi ñu ciy def yëpp daanaka noppi nañ muy stade muy piste volleyball bi ak li nga xam ne tamit moo di basketball bi ak handball bi yëpp ñu ngi ci en réflexion daanaka liggéey bi fii la tollagum mbokk yi li leen indiloon ci li nga xam ne tamit moo di reportage di leen jox dig daje incha allah ci beneen reportage jërë ngeen jëf